mbégte loolu tey ñëw fii fekk fii la grande diva Coumba Gawlo Seck mi nga xam ne moo créé rajo bi rajo bu ñu jagleel jigéen ñeeg xale yi nag rajo bu am solo rek la mën a doon ndax boo waxee jigéen ñeeg xale yi wax nga ak borom kër gi wax nga ak càmmeñ yi wax nga ak société bi yëpp ndax nag société bu bëggee avancer foog mu toppatoo ay soxnaam ak i xaleem ndax nag ñoo yor tey waaye ñoo yor ëllëgit kon toujours bu ñu gisee soxna yu mel ni Coumba Gawlo xam ne dañuy jël initiative yu mel nii dañu ci bëgg ñëw encouragé leen ñaanal leen nag rajo bi dem ba couvrir Sénégal Afrique de l'Ouest ak Afrique yëpp ba dem sax ba couvrir le monde entier ndax jigéen nag am na solo lool macha allah ñu présenté ma matériel dernier cri maanaam yu bees tax am na ci appareil yoo xam ne daanaka fii rek la ñu koy gisee wala ci dëkk tubaab yi loolu it li mu firnde mooy borom rajo bi Coumba Gawlo dafa gëm ne Afrique war naa am ci li gën muy ci matériel muy ci développement nun waruñoo rek ne waaw xëy na bëriwuñu doole nañu jël lu jàppandi rek déedéet dañu war a jël li nga xam ne moom la xam-xam indi ci nouvelle génération de technologie donc loolu laa fi fekk loolu it ambition la ndax man dama jàpp ne Afrique war naa mën a dem ba doon numéro 1 ci àdduna yëpp loolu nag ku nekk yaa koy liggéey fa nga ne ci sa béréb muy ci sa la ngay liggéey ci sa bureau wala ci rajo bi wala ci aar bi ku ci ne daal di def sa kéemtulaay kàttan pour doon number 1. dama gëm ne entreprise à but social nga gën a am rajo moom entreprise à but social la du à but commercial mën ngaa am sax ay publicité nangam waaye mission bi fondamentalement peut-être yow boo amoon luy équilibrer les comptes da nga ca kontaan voilà parce que la ca ëpp solo mooy la ca yàlla ay fay mooy conscientisation bi yee nit ñi loolu amul prix kon nit yow yaa ngi bay sawar bu baax a baax ci développement bi ngay def mën naa jàpp ne da ngay jàppale aussi gouvernement bi da ngay jàppale président ndax nag mission wu yee askan gouvernement ko yor képp ku ci indi contribution am waaw di ci dugalal alalam kooku it yoral nañ ko ngërëm dinañu jottali li yëpp président parce que du dem fu ñu njégul te xam naa ne dina ci am kontante lool xam naa ne ku la naw la ndax toog ngeen toogati xam naa appréciation bi mu am ci yow comme une femme battante te lii wane na ko. Femme FM, la radio des femmes, des enfants et de la musique. 87.9 Dakar.